mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi toll ci guddeelu fukk bi ak juróom muy 15e jour du mois de Ramadan sëriñ bi nee na ku ci julli 6 rakka bu ci nekk nga tari ca fatiha benn yoon ak ina ansalnaaw benn yoon ak ixlaas 35 fois ma bamtuwaat ko sëriñ bi nee na ku ci julli 6 rakka bu ci nekk nga tari ca fatiha benn yoon ak ina ansalnaaw benn yoon ak ixlaas 35 fois sëriñ bi nee na ku ko def incha allah des na ko nangul ak julleem ak kooram lépp lu mu mës a def ci ñaawteef des na ko soppil ak yiw te xaraf bu ci nekk des na ko tabaxal ak kër gu mag foofu ci aljana dina mel ni itam ku leer mboolem xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo leen jox dig daje ba suba ci waxtu bi incha allah qablu nahat madarrati kadaka alkablu an intafat madarrati wal balwa bi fadli mughnin li yaqada alxulwa